bonsoir chers amis internet yéen mi safar ñu bàyyi xel suñu people TV suñu people.net mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu seet si waat ki nga xamante ne moom mooy Zale Touré muy chroniqueur ñëpp nag ràññee ko ci milieu bi waaye tamit nekk tamit xarit si Thiat Seck waaye nekk tamit doomu ndey si nga xamante ne moom mooy Zacko tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu bëree bëri ci wàllum showbiz bi ak wàllum làmb bi ak ba pare jamono ji dañ koy séen fi nga xamante ne moom mooy ci wàllum politique bi Zale Touré ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la nuyu di nuyu sa caméraman bi nga àndal di nuyu adduna bi ñëpp di ziar waa mboolem koo xamante ni si rek yaa ngi yor bakkan di nuyu di noyyi. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar te di la déglu ci li nga xam ne moo tax ngeen jóg. jaajëf d'accord ñu ne tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax Zale ñu dooree suñuy waxtaan li nga xamante ne mooy sotti bi Thiat Seck def te ku ne Thiat Seck ne Zale Touré génnoon na fi ay jamono nee na Wally balaagu Seck oto bu mu ko jox nee na oto bi baaxul ñu gisaat ko mu demaat si seen Sidy Diop ne ko képp rek koo xamante ne war naa la ñaan oto waruma la ñaan oto mu ne ko wante yow Sidy Diop dama laa war a ñaan oto parce que yow man dama laa teete dama laa jàppale tey ngay xaritam geste boobu noonu mu defaat. xam nga àdduna dama ko waxoon ci suñu tournage bee passé ma ne leen des fois nit dina def loo xamante ni si da koy def ba noppi du xam lu koy defloo te sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. man mii di wax ak yow affaire bi ni mu bettee ñëpp la ma bettee ndax Thiat yàlla dogal na man li ma doon wax démb rek laay wax ba tey te ci loolu laa nekk. man benn sëriñ laa am muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala la mooy sama sëriñ. benn mbër laa am muy Balla Gaye numéro 2 mooy sama mbër. benn waykat laa am mooy Thiat Seck mooy suma waykat. defe naa ne man ni loolu la ma àdduna yëpp xamee te loolu moom du mas a deñ mais nag nit di nga dem ba benn moment nga am ci moom loo xam. nga jékki-jékki gis ko mu changé di doxee noo xamante ni si yow sax da lay yéem. fee ni mu bettee ñëpp la ma bettee. ndax coow loolu defe naa ni wax nañ ci. ba mu génn moom Thiat Seck en personne def sorti jéggalu. bi mu defaatee lii dem place su Sidy Diop waxaat fa wax ji man bi ma ko laajee benn baat la ma tontu mooy bi ma waxee ba jéggalu dama gis Mbaye si Ndiaye. génn def sorti wax ci man am ku ko laaj ñu koy laaj ci affaire diggante Mbaye si ak njàpp. diggante Mbaye si ak Wally Thiat nee na Mbaye si ne daal di wax man seetaanuma interview bi Thiat moo ma ko nettal nee na Mbaye si daan ne dootu Wally dootu fi may kenn oto désormais ndax fii lañ may Thiat oto mu génne ne oto bi baaxul di xas Wally donc bi mu ma ko waxee dama ne ko kon loolu jarul tontu. jarul ngay tontu parce que li tax jarul ngay tontu du yow ak Mbaye si yow la ak Wally te Wally mi nga xam ne moom nga seqal boobu ak léegi déggoo ko mu yëy yàbbee ci wax ji kon lu mën a xew rek ak ku ci mën a waxit yow waxoon nga génn nga jéggalu bul defaat beneen erreur lii ko dal nag mu demaat ci Sidy Diop def ko lu ma bett la man comme ni mu bettee ñëpp te ànduma ci ak moom donte Sidy Diop doomam la am na droit dem ci moom laaj ko lu mu yor mu jël ko jox ko moom Sidy mais dafa am geste boo xam ne bu xasee ba am ay coow jur ay polémique da nga war a invité pour di ko defaat donc lu mën a xew man geste bi mu ko defee neexuma te duma ci ànd ak moom parce que li tax duma ci ànd ak moom mooy tey nam ko defee woon ci Wally ba àdduna yëpp di ko mamb tey bii mu ko defewaat moo raw tey su boobaa nit ñi dañ lay dëkkal foo xamante ni si donc dëkkoo fa di la jiiñ loo xam ne dañ koy du dëgg te teguñ seen bët mais su boobaa dañu am preuve ci yow man loolu laa ci gis donc moo tax man côté boobu mënuma ci sori parce que li tax mënuma ci sori mooy Thiat magum jëmm la kilifa la yor ay soxnaam yor njabootam am na ci loo xam ne nag bu dee saa boo ko defee say nit génn taxaw pour wax askan wi li nga xamante ni si moo ci nekk tey bu ñu demee ba mu demee nii kat nga jékki-jékki di jël say matukaay di def say defi bopp donc wax dëgg yàlla nag dafay jot tamit nit ñi donte bëgg nañ la am na fuñ la tegit ñu ne tekk nag te xam xool jéem a xool lan moo la dal ba tax yii di la arrivé nii yëpp di la arrivé donc man falaa ci toll ci waxtaanu diggante Thiat ak Sidy Diop Sidy mën na ko may oto parce que doomam la waaye nag mënuma ci sori daal man daal foofu laa ci mën a yam di ko ñaanal yàlla daal bu dee dafa am lu ne ci moom yàlla na ko yàlla teggi parce que man gëm naa ni lii ba tey la ma waxoon laa gëm rek du neen te kii di def lii du Thiat Seck bi ñu xam waaw man loolu laa jàpp du Thiat Seck bu ñu xam am na lu ne ci moom lu bokkul ci moom am na lu ñu def ci moom lu bokkul ci moom am na lu ànd ak moom loo xam ni warta ànd ak moom donc kon man gëm naa ni daal fii fi toll mooy ñu jéem a xool ñun ñiy xaritam ak i nitam ak ay mbokkam nan la ñuy waxtaanee ba xam lii lan la ñu jéem cee taxaw ñun ñëpp pour soutenir ko ba fi mu newoon démb ak barki démb mu ne fa ba li mu war a jot ci wërsëgam ci showbiz mu jot ko te détails yi yëpp mu génn ci loolu daal mooy solution bi fi mu ne nii te loolu laa trouvé te loolu laay wax ñëpp te man nit lu ma ci mën dinaa ko def ndax suma xarit la. d'accord waaw. mais souvent aussi da ngay dégg ñu ne Thiat Seck parce que tey moom mag Wally moom mag tamit ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop souvent nit ñi dañuy ne est-ce que jotul Thiat arrêté di dem ci seenu xale yi.
ah mais parce que xam nga le problème en est que gis nga dafa am loo xam ni man dama koy considérer comme quoi que xañ na moom ñëpp xam nañ ñu xolam dara nekku ci. Thiat dafay jàpp ni tout le temps ni mu jàppee boppam noonu la ñëpp mel te àdduna bii ñu toll. olof dafay wax ni ku am nag sa kër bàyyi ngay yeew kenn bëggul kenn ñun ñëpp ci àdduna bi kenn ku ci nekk ci ñun sa ndey ji la jur képp la bëgg. amul kenn ci ñun koo xamante ni si nekk nga ak nit mu bëgg la ba nga gënal ko boppam. kon tey man jàpp naa ni dem gi muy dem ci seeni chaîne moo war a doy parce que du xewle ba ñu ñëw. du tëgg soirée ba ñoom ñooñu kenn seqi tànkam ñëw ci du xewle lenn loo xamante ni si mi ngi koy xewle ba tax tey ñoom ñëpp kenn ku ci nekk seqi tànkam ñëw ci. kon nag nit bu fekkee da ngeen di ànd te ànd bi amul njëriñ yow yaa ciy dem di te amoo ci intérêt te ñoom ñu ci am sa intérêt mais da ngay toog nag xoolaat sa bopp. defaraat sa staff defaraat sa encadrement. Thiat dàquñu ko way moo leen dàqa way ñoom ñëpp. mais lan mooy problème bi ba tax moom tout le temps mu war a mën a jóg di dem seen chaîne di fa wax ay erreurs yoo xamante ni si ñoom ci seen bopp bu ñu matoon li ñu doon seen digganteeg Thiat mbaa ñu respecté ko suy wax yenn erreurs yi sax ñoo ko war a calmer mais koo ci gis tey bu Thiat taxawee di wax sax ci moroom ka ca des da ngay gis kooku day wane mbégte ak loo xamante ñoom ñëpp amul kenn kuñ ci mas a wax Thiat lu ko naqari kenn ci ñoom def sortie pour Thiat amul. d'accord mais aussi tey Zale ku nekk xam na ni jamono ji dafa am tension diggante waa côté Wally Seck ak waa côté Sidy Diop parce que tey ku ci nekk da ngay génn di wane ni man fii laa faree mais est-ce que tey Thiat jugee ci soirée Wally coow li topp ko parce que sànq yaa ngi koy wax dama encore ci soirée Sidy Diop la même chose tey loolu nga defee du indi ñaawoo diggante ñoom seen famille yi parce que tey ku ne Thiat Seck ne Wally Seck. waaw xam nga Thiat ak Wally seen famille fa ñuy bokkee xañ na sax sori na mbokk gi ko nit ñi teg bokkul ak mbokk gi nga xamante ni si fa la ko nit ñi teg maanaam jegeewul noonu. Seck yi tombé beneen bi ci topp Wally bëggal boppam Thiat Seck ci lu ma leer man Wally jeune talent yii fi nekk tey képp kuñ ne la Wally bëgg na ko ku dul Thiat Seck ci xolam bi waxuñu la dëgg te Wally ëmbalul Thiat Seck dara lu ñaaw mbaalu bon. Sidy Diop Thiat moo ko créé produit yu Thiat Seck la. loolu la Thiat Seck moo am man dama ci xam lu bari lu wér. Sidy produit yu Thiat Seck la. Thiat moo créé Sidy Diop. Thiat la Sidy Diop daan awu. Thiat moo daan joué ji jël Sidy teg ko ci ginnaaw mu koy awu di ko defal première partie. loolu man fekkee naa ko ba taay kon tey Thiat produit yu Sidy la. Sidy produit yu Thiat Seck la léegi nag daf ci am loo xam ne bu ñu demee ba benn moment nag yow ngay créer ay nit. yàlla di dogal ñuy génn di nekk ci yoon di def seen chemin bu baax yow it yàlla mi ngi lay teg ci chemin bu baax am na ci erreur yoo xam ne da nga ko war di moytu. erreur yoo xam ne da nga ko war di moytu. man ku tudd Thiat man ku laal Thiat Seck da nga may laal parce que moom suma xarit la suma waay la suma lépp la. mais am na ci yoo xam ne su ko arrivé tey man du ma neex. parce que fu ñuy wax fu ma tourné ñu ne ma sa xarit bi waxati ne erreur. donc erreur boo xam ne boo ko waxee lundi mardi nga génn jégalu mercredi nga génn waxaat ko mais su yàggee nit ñi dañuy foog ne yaa ko tey. fekk ni tayoo ko am na lu ñu la def lu bokkut ak yow. neexul njabootam man biir na ma ni seen famille lii Thiat di def neexu leen. biir na ma ni neexul ay jabaram. biir na ma ni neexul estafam. mais amuñu pexe te mënuñu ko téye léegi nag suñu problème mooy li ñu mën rek la ñuy def li ñu mën mooy lan waxtaan ak moom ci xel. li ñu waxtaan nag buñ ko waxtaanee ba jël ko tënk teg. bu génnee def leneen mais bu koy def duñ ko yëg mbaa duñ ko fekkee donc neexuñu parce que kenn ku ci nekk ci ñoom tey sa bopp rek ngay liggéeyal muy Wally muy Sidy muy Thiat ku ci ne sa bopp ngay liggéeyal kon moom il est temps Thiat Seck mu toog reprendre nag liggéeyal boppam arrêté di dem ci ñoom ñëpp parce que ni muy demee ci ñoom ñëweewuñ ko ci moom donc c'est ça. ok buñ ci jógee dañuy tàbbi ci cool bi nga xamante ne jamono ji am na diggante ak yow ak waa Géejawaay ndax ku nekk gis na ni combat Zarko bi mu génnee. da nga def benn interview wax ci nag ba tax na coow li topp la coow li wër la Zale Touré lan mooy sa problème. man aw ma problème ak waa Géejawaay te ku jàpp ni yow laa amal problème nga dëkk Géejawaay jàppal ni am nañu problème waaye man jàpp ma ni am na. waaw non ji ñu ma leen dara. dafa am lu ma wax. loo xam ni Géejawaay gépp xaaj bépp tey ñiy dund làmb ñi ngi koy méttitlu mais dafa am ñett yu ma leen bëgg ñu bàyyi ci xel. ok. man li ma doon wax démb ak barki démb tey laa ko gën a mën a wax mbooleem kuy takk ngemb te nekk biir Géejawaay li ma ci séq ak Balla Gaye numéro 2 séq ko ak Sa Thiès mii rekkam séq ko ak Guy gi séq ko ak Alioune Seye numéro 2 ñoom ñeenti ñi amul keneen ku ma ko fa séqal mbooleem kuy takk ngemb biir Géejawaay musoo xewle ba yëkkati sa téléphone woo ma ne ma damaa am bés damaa bëggoon nga taxaw ma wala nga jàpp ci Balla Gaye 2 lu mu xewle daf ma koy wax Sa Thiès lu mu xewle daf ma koy wax Alioune Seye numéro 2 lu mu xewle wax ma ko Guy gi lu mu xewle wax ma ko léegi nag ñeenti ñii biir Géejawaay laa fa séqal loo xamante ni si tey man Zale Touré man
lu ñu xewle ma dem ci parce que lu ma xewle bu ma geesoo gis leen. bu ko weesoo amul beneen mbër buy takk biir géejawaay donte samay xarit lañu nag ñoom ñëpp samay xarit lañu. am naa ci ay rakk am naa ci ay xarit mais li ma séq ak ñeenti ñee mais séquma ko ak ñoom. parce que ñeenti ñee liñ ma may ci seen bopp ci seen biir làmb ak seen biir bëreem ña ca des mayu ñu ma ko. ku ci nekk nag fa nga ko yemloo fa nga ma yemloo man ci sa bopp fa laay yem. ñeenti ñii ma la limal guy gi mii ma lay wax guy gi man Zale Touré maa ko njëkk a jël yóbbu ko Mbapat. waaw guy gi maa ko njëkk a jël yóbbu ko Mbapat arrêt du balees man ak suma benn xarit bu ñuy wax sang joox ñu jugee police Guédiawaye en face dem bëri ji Mbapat bi keroog man mii di wax ak yow maa waroon bëri ak Pape Si B52 bu Guédiawaye Pape Si mi ñu doon wax B52 ma fàttali ko jour boobu dama am sama mag buy def ay cant ma fàtte cant yi ànd ak guy gi ñu dem bëri ji bi ñu demee ba ci cant yi ba ci làmb ji bi ma ngemboo ba daw di wër dégg laa fàttaliku cant yi ma daw bi may toll sapeur pompier Guédiawaye laa dégg ñuy annoncé sama tur Zale Touré yaa war a bëri ak Pape Si guy gi jël mbapat moomu ci suba sa mu xëy fajar teel la mu fa gañe lépp mu indil ma ko guy gi tey may na ma ci boppam bu demoon bay takk ngemb ay mbokkam yépp teew bu ma nee tëll mu ubbil ma bunt bi ma dugg ne ko tekkil da koy tekki parce que séq naa ak moom loolu. Sa Thiès am naa ci moom loolu. Balla Gaye numéro 2 am naa ci moom loolu. sañ-sañ boobu it laa am ci Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2 Serigne Touba la ñu àndee boole ko dëkk benn kon bokk li ñu bokk. kon tey ñeent ñooñu biir Géejawaay kuy takk mbër liñ ma may seen bopp beneen mbër mayuma ko kon tey su ma neexee man nit doo ko sàkkal ku muy àndal kenn ku ci nekk am nga droit ànd ak ku la neex kenn ku ci nekk am nga droit seq ku la neex waaye nag nit fa ngay jege di fa jage bu la jigee dootoo fa jóg te nag as gor ku ko teral yaa ko tëral ku ko toroxal yaa ko toxal dama wax benn vidéo ñoom ñëpp jug di ngawti di wax ci ñaamu ndaw mais ñaamu ndaw li ma wax ci moom waxuma ko pour yéene ko lu bon waxuma ko pour yéene ko de safaan waxuma ko pour ñu wax ñaaw waxuma ko pour ñu jéppi ma wala ñu xeeb ma parce que man musuma def ci àdduna lu ñu may xeebee te jomb naa di wax lu ñu may xeebee mbaa ñu may fekk fu ñu may xeebee ñaamu ndaw lu mën a xew sama rakk la ñu bokk benn koñ mais miinu ma ko fréquenté wuñu kon tey Zarko mi nga xamante ni tey dëkkul Géejawaay li ma séq ak Balla Gaye 2 séq kook Sa Thiès séq kook Alioune Seye numéro 2 séq kook Guy gi loolu laa séq ak Zarko dëkk Grand Yoff ma dëkk Géejawaay mu wóolu ma ci boppam dénk ma boppam ci làmbam yàlla suturaal ma nag ba mu ma dalee dénk boppam ci ñeenti combat yi mu jugee bu ci nekk ndam la ci am ñu ànd ko bu ci nekk ñuy fanaanandoo di yeewoondoo di defandoo lépp lu muy dugg wax ma lu muy def wax ma mais kooku kay tey su doon dajee koo xamante ni si séquma ko maanaam li ma séq ak moom séquma ko yow te ñu bokk benn koñ mais kooku laay Zarko mi ma ko séqal laay ñaanal mu am ndam. d'accord waaw mais aussi tey est-ce que nekkul woon di ñoom waa Géejawaay dañoo jàpp ni yow combat boobu noonu da nga cee waroon a neutre parce que tey même bu fekkente ne ni yow ak ñaamu ndaw est-ce que tey jotul yow tamit nga reculer pour mieux sauter. waaw non man du ma reculer xamal tax du ma reculer. man gunaas laa juddoo lu ma mës a am gunaas laa koy indi doomu gunaas pire sang la bari loo xamante ni si nit ñi dañ koy nëppal te am na ci loo xam ne gis nga ku ragal féete day xañ a wërsëg te mbër ki la jàggi ruu man doo nekk sama xarit ñu bëgg yow bu ma amee ngénte wax la ko nga ñëw su ma amee tudd wax la ko nga ñëw su ma amee dëj wax la ko nga ñëw nga xew la làmb wax ma ko du ma ñëw du ma ko def man dundeewu ma noonu man du ma hypocrite duma nit kuy wax lu ñaaw duma nit kuy def lu ñaaw mais nag nit ku nekk fi ma toll ci moom wóolu ma ci boppam ak koo mën a doon cër boo ma jox ci yow tey lii ma am ci Zarko am ko ci Balla Gaye 2 am ko ci Guy gi am ko ci Alioune Seye numéro 2 su ma ko amoon ci ñaamu ndaw tey mais damay dem féete ak ñaamu ndaw lu Zarko doon tey nii may wax ak yow ñeent ñii ma la limal ku ci Zarko doon bëreel barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul yow laay faral ak lu Zarko doon sama xarit te ñoom ñii ma la limal ñëpp ku ci nekk xam nga sama diggante ak Zarko tey bu ñu ma gisoon tey ñu gis ma mooy ànd ak Zarko mais ñu tourné gisaat ma sax ci wetu ñaamu ndaw ma koy faral dañuy xam ne naa fekk la parce que amuñu affinité boobu maa ngi ñaamu ndaw mais teewul sama rakk la parce que ñoo bokk benn gunaas man doomu gunaas la doomu Géejawaay laa kenn mënu ma ci génne mais nag li ma am ci Zarko muy sama xarit ma am ko ci Guy gi am ko ci Alioune Seye numéro 2 am ko ci Sa Thiès aw ma ko ci ñaamu ndaw. D'accord. donc nag am na ci loo xam ni nañ ko jëli xoolaat ko ca Alioune Sall mi meeru Géejawaay keroog bi yàlla dogalee mu jugee dëkkam ñëw biir Géejawaay di xëccoo si mairie Géejawaay je pèse bien mes mots ay doomu Géejawaay ñoo ànd ak moom xeex doomu Géejawaay xam nga lu tax ma lay wax lii parce que dañ ne booloo ne 100% man gëwuma ko parce que xam nga lu tax gëwuma ko Alioune Seye numéro 2 yàgg naa bëree ñun ñu dëkk Gunaas te doo ci gis benn mbuñ bëri Géejawaay ñi ciy dagg seen yitte di ci ñëw bariwul te ci lu ma xam nag ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen Alioune Sall bi mu jugee Fatick ñëw Géejawaay dëkk fa amu fa kër juddoo fa
dëkku fa mais bi mu ñëwee jàkkaarloog Malick Gakou biir Guédiawaye di xëccoo mairie bi ay doomu Guédiawaye ñoo xeex Malick Gakou mi juddoo Guédiawaye jàppale Alioune Sall mu gagné mairie bi. waaw léegi sagam nag Alioune Sall moo mën a jógee fële ñëw suñu biir koñ ay doomi koñ bi di ko xeexal ba mu gagné doomu koñ bi waa léegi parce que waa koñ la mu séq ak ñoom moo tax ñu jàppale ko ba jël ko mën koo teg ci mairie bi. Malick Gakou la mu dund ak ñoom moo tax ñu jël ko xeex ko ba jël Alioune Sall jox ko mairie bi loolu nag lañ koy xool rek man li ma séq ak Zarko moo tax tey ku dul Guy gi ku dul Balla Gaye 2 ku dul Sa Thiès ku dul Alioune Seye numéro 2 su Zarko dee bëri ak yow te nga dëkk Guédiawaye lii ma Zarko may ci boppam boo ma ko mayul sa bopp ma faral Zarko ànd ak moom. teewul ngay sama nit ngay sama dëkkandoo. loolu la demee. ok mais tey est-ce que jarul woon nga woowoon ko waxtaan ak moom parce que ñoom defe naa ni sorti bi nga def wax ci moom ñoom loolu leen métti mais tey boo ko woowoon amaana ci rukku ngeen toog xëy na coow li comme tey du toll tey fii mu toll. kan la coowoo kan. non mooy vidéo bi nga wax waaw. non vidéo bi dañu seet li ci gën a bon ñu dagg ko. xam nga Sénégal ni muy doxee ñun ñëpp a ko xam. te nopp bu bëgg a dégg lu bon rek lay dégg. bët bi bëgg a xool lu bon rek lay xool. man ñi ma xam te di ma seetaan xam nañ ni Gunaas laa juddoo fa laa yaroo te musuñoo dégg kaay àtte Zale Touré mi ngi xeex fee. te lu ma am. mu néew mu bëri dinaa ko delloowaat Gunaas. tey ñoom man bañuma waa Géejawaay. te kenn mënu maa génne Géejawaay. ndax guddi Géejawaay nga jëm. fa laa jëm Gunaas laay fanaani guddi fa laa dëkk. mais dama ne la. nit ki la yëg da nga koy yëg. ki la teg fenn fi da nga koy teg fenn fi. te tey ñun ñii ngay gis ñu dëkk Géejawaay ñëpp ku ci nekk am na mbër moo xam ne sa xarit la te bokk leen koñ àndu leen. te tey suy bëreeg doomu Géejawaay da nga koy faral xañ na da nga koo fesalul ni ma fesalee sama bos te ragal pété day xañe wërsëg. tey mënoon naa fee nekk di nëppal sama diggante ak Zarko mais suba bu ma xewlee biir Gunaas Zarko ñëw ci dañuy xam ne kon sama xarit la. waaye léegi du ñu teel a xam ne sama xarit la. du ñu teel a xam ni sama mbokku taalibe la du ñu teel a xam ni sama homme de confiance la ba tax ñu teel koo xam teel a noppalu mais taxul ma yéene ñaamu ndaw lu ñaaw sama rakk la ñaamu ndaw dama koy ñaanal jàmm man mënu ma yéene nit lu bon xañ na miinuma ko ci àdduna benn yoon lañ ma sa gisante benn yoon lañ ma sa tegante loxo te loolu yàgg na buntu Biros Doore Géejawaay la woon benn guddi mais nag daf ci am loo xamante ni si tey moom awma ko ci moom te am naa ko ci Zarko mi mu war a dajal lu jiitu moom muy doon mbër. léegi nag nit ñi bu ñu bëggee dégg lu ñaaw rek la ñuy bëgg a dégg wax joo gis da ngay xool fa mu déparé mais bul xool lañ la indil tegal la ko rek nga jël loolu zizi ci nit ki man xawma lu bon yéenewu ma kenn lu ñaaw doomu Gunaas laa mënumaa bëgg lu ñaaw mënuma ko def mais nag nit ku dëggu laa te nit nag nañuy bàyyi xel ku dëggu ak kuy dox ci dëgg ak kuy dox ciy tappale man Gunaas fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee te lu ma am fa laa ko bëgg a yóbbu tey kon taxul nag may jël doomu Gunaas di ko yéene lu bon wala lu ñox-ñoxi suma xol bi tey wax jii ma wax ñaamu ndaw bari na ci ñoo xam ne yëkkati nañ seen téléphone ci Gunaas wax ma woo ma téléphone te ku ci nekk ci ñoom dama daan yëkkati sama téléphone di la woo doo ma jël kon ñoom lu ñaaw lañ doon xaar ci man pour ñu mën ma woo. lu ñaaw lañ doon xaar et pourtant man jubluwuma ci woon lu ñaaw ñu ci bari dañ ma woo sama téléphone a ngi nii kilifa yu ci bari yëkkati nañ seen téléphone di ma woo et pourtant dama daan xewle man loo xam ne biir Gunaas bi ci mujj rek mooy ndogu yi ma doon def ci weeru koor gi ku ci nekk ci kilifa yooyu yónnee naa la message bi yónnee la photo bi fekkoo ma ci jàppale woo ma ci mennum liiru jaañ moo ci yëkkati tànkam teg ko fa mbër yii ma leen limal ku dul Alioune Seye numéro 2 doo Sa Thiès doo Balla Gaye 2 yëkkati woo dërëm jox ma ko te ñëwoo fekk ma ci te yaakaaruma ci woon loolu wax si ñoom mais dafa am loo xam ne bu dee dëgg la nit kiy jéem lu mu am indi ko ñu bokk ko ngir gox bi da nga koy fonk lu gox bi di def nga boole ko ci luñ ma boolewul nag man ma boole ci sama bopp ba noppi seet ki ma boole ci boppam ma boole ko sama bopp noonu rek la demee amul leneen. d'accord dañuy ñëw si ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane mi nga tudd nii léegi parce que gis nañu moom tamit def na benn vidéo ni ki barki démb di ñaawlu parce que nee na Khadim Ndiaye jamono dii nii dafa feebar te nee na ku ko xool ku nekk di nga xam ne kii daa feebar nee na wante gisuñu benn mbër wala kenn rek koo xamante ne ni autorité nga jël nga sa alal pour dem jàppale ki nga xamante ne ni moom mooy Khadim Ndiaye nekkoon fi ancien lutteur nee na moom moo si taxaw ak ay entourage am yow loolu bi nga ko déggee sortie boobu noonu moom Lirou Diane mu def ko. sortie boobu man bi ma ko déggee. su ma amee lu may reproché waa CNG laa koy reproché. pour la parce que CNG. ñëpp xam nañ ni tey bu mbër yi di bëree. ay millions lañ leen di fay dëgg la mais millions yi ñuy fay mbër yi. ñoom tey mbër mu ci nekk bu ñu xoolee tey gàtt am nañ ci yow benn million. CNG depuis kañ la ñu jóg organiser làmb ji téye ko kon tey xaalis boobu ñuy dagg mbër yi waroon la ñoo mën a taxawal ay kees yoo xamante ni si tey mbër mu dem ba toll ci fin de carrière ñu wut luñ la jàppalee ngir bu ëllëg boo amee jafe-jafe am loo mën a dundee ak say njaboot
kon tey liiru li mu def gestu noble la gestu nit ku gore la parce que liiru nit ku baax la du wax lu ñaaw xamu ko te kuy def lu baax la mais tey daf ci am loo xamante ni si moom rôle am la mu def ko ci digganteem ak Khadim Ndiaye li mu séq ak Khadim Ndiaye mais rôle boobu tey waa CNG ñoo ko waroon a njëkkee liiru soog leen cee fekk si bu ñu waxee dëgg te yàlla tax parce que ñi ngi dagg xaalisu mbër yi ñi ngi jël ci mbër yi xaalis bu weex tàll te xaalis boobu tey yàgg nga fee dégg mbër mu tëdd feebar mosoo gis kuñ ci yëkkati fukki dërëm dem seetee la ko mbaa ñu jàppalee la ko kon am na ci loo xam ni ñoom CNG nañu jógaat xoolaat seen bopp te waxtaanaat bu dee amuñu kees goo xamante ni si pour retraite mbër yi la non ñu jéem koo wut parce que nag lu mel ni defarul làmb mais da koy yàq parce que li tax da koy yàq ñaata jeune ñoo nekkoon ci biir làmb ji ana ñu tey suñ doon liim duñu yeex Elton ci làmb la bokkoon dëkk Géejawaay bi muy jógee ami Sénégal di dem Amérique ci carrière bu baax la jógee Sénégal waaye yu bari yuñ ko doon def tey ak yu mu doon dund ci làmb moo tax mu bàyyi fi làmb dem Ousmane Toucouleur kazalika booy bi dëkk ñaari tali nu mu tuddati doomu booy bambara bi xaw ma nag Tafa booy bambara rek ak beneen booy bi Thiat booy bambara ak ñeneen ak ay mobile numéro 2 mais ñoo ñëpp ci làmb lañ bokk tey yu bari yi ñu leen teg ci ay coono mu jugee ci digganteem ak ñii ak ménagères yi la yii ñi seen coono yi ak entraîneurs yi la yii ñoom ak waa CNG ba tax na boo yooyu yëpp tey takk seen li ñu am lépp dem te boo yooyu dañu bokk ci làmb te ñun buñ nee làmb mooy suñu culture nationale mais dañu war a jéem a xool nag ñi ci nekk ñu leen di jàppale te yàlla tax parce que nag dëgg la ku am nag sa kër baay ngay yeew mais nag am na ci loo xam ne tey boo ko yoree di ko doxal ki ci nekk war ngaa mën a préparer ko loo xamante ni si ëllëg bu demee ba jeexal nga mën ko cee jàppale kon CNG nañu jóg dem seeti mbër yi nga xam ne dañu nekk ci ay tolof-tolof nekk ci ay coono ñu jàppale leen te xam ni ñoom lu ñu am delloowaat nañ ko seen askan ndax ku mel ni tey Balla Gaye 2 boo demee Géejawaay ma ngay jàppale nit ñi mi ngi defal nit ñi lu ne Alioune Seye numéro 2 Gunaas gi mu dëkk tey xañ na dooleem bariwul waaye lu mu am bokk ak waa Gunaas Zarko tey boo ñëwee Grand Yoff gi mu dëkk tey lu mu am bokk ak waa Grand Yoff ñu mel noonu nag da nga war a dem xooli leen jàppale leen te yàlla rekk tax parce que ëllëg moo tax ak jeunesse bi topp seen ginnaaw te xam ne ñoom bu ñu taxawoon wootee agression gars yi fekk leen ci te woote wuñ agression saa boo waxee ñu ne ñu ngi jéem a xool ndaw ñu topp seen ginnaaw nañ leen mën a def ba jàppale leen kon CNG nañu organiser waat yëf yi te ku mel ni Khadim Ndiaye ku mel ni moom te tëdd tawat ñu génne xaalis bi ñu leen di dagg xool luñ ci mën a génne mu nekk benn quote-part boo xam ni bu yu mel noonu amatee ñu mën cee jàppale mbër yi taxawu leen ci man daal loolu laa am lu may lancer message te di ci encourager liiru tey ñaanal Khadim Ndiaye yàlla may ko wér ci barke Yàlla Muhammad. d'accord ok ñu defee ko li nga xamante moom mooy politique Zale jamono ji ngay ànd ak sa leader Mouhamed Ben Diop ngay ànd ak moom fan la seen parrainage yi toll parce que yéen gis nañ ni la coow li di bëree bëri yéen c'est comme si que ni yéen existé woo leen daal. waaw xam nga kiy jëf. ak kiy wax mënuñoo bokk payoor. ci wàllu politique. tey président Mouhamed Ben Diop ak ñun ñi mu àndal muy waa coalition ñi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk muy pas-pas parti bi li ñu war muy jëf boole kook noppi ñi ngi ci toog suñu roq di liggéey lu ñu may ndam defe naa noonu la ko bëri di waxee tey bu dee Sénégal dañ ne moo ñu ñor war nañu mën a dox ci jàmm war nañu mën a liggéey ci jàmm waaye war nañu mën a ànd ak koo xamante ni si tey ëllëg bu ñu jëlee suñu réew jox ko dañuy ànd ak suñu conscience tranquille te ce qui est important nga xam ni tey nit ku bu jóg pour bëgg réewam ñaar yi mooy sa priorité pour nga def ko yàlla suturaal nañu ñi ngi koy def bi ci njëkk mooy tey war nga mën a taxaw dajale sa parrainage ba mu mat nga déposé ko fi nga ko war a déposé ci yar ak teggin te yàlla suturaal nañu suñu parrainage mat na ci jàmm te incha allah bientôt di nga dégg déposé nañ ko. deuxième bi mooy li nga xam ne mooy priorité tey ci nit ku jóg pour jiite réew muy caution. yàlla suturaal nañu barki Demba Ndiaye lañ ko jël dem jébbal ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jébbal muy suñu caution 30 millions ànd ak le président Mouhamed Ben Diop dem déposé ko. kon tey leneen li ci topp mooy tàllal sénégalais yi loxo wax sénégalais yi ne leen. dafa am loo xam ne moo ñu metti ñun ñëpp li ñu metti mooy li nekk suñu biir réew muy Sénégal ñu moom ko te mënuñ cee jot yàlla indil nañu koo xamante ni nag gëm naa ni bu ñu toogee ànd ak moom jox ko suñu bopp xool fi mu teg tànkam ñu teg fa suñu tànk li ñu bëgg ci Sénégal dina am muy changer dëkk bi jàppale ndaw ñi taxawu askan wi ba kenn ku ci nekk coono yi ngay dund mu jeex tàkk te loolu président Mouhamed Ben Diop ak waa pas-pas ci loolu la ñu nekk ba tax na ñu ngi ciy woo sénégalais yëpp di ci tàllal ñëpp loxo di leen wax ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ci nekk tey boo sañoon doo jël avion di dem réewu jàmbur kuy jël avion nag di dem réewu jàmbur dafa fekk la ngay bëgg sa réew amoo ko ki ñu war a jox li ñu bëgg suñu réew nag egsi na mooy le président Mouhamed Ben Diop kon toute la jeunesse sénégalaise yaay papa mag ndaw nañu bàyyi xel parti bi di parti pas-pas ci nga xam ne njiital président Mouhamed Ben Diop ñu wax ñëpp nañu àndandoo incha allahu rabbi le 25 février 2024 ñu voté le président Mouhamed Ben Diop à première heure mu taxalikoog ñëpp
ñu taxaw démarrer liggéey Sénégal organiser ko ba li nga xamante ni si moom la ñu bëgg te am ko suñu réew ñu mën koo teel suñu bopp lii mooy li nga xam ne mooy li tax a jóg pas-pas te man loolu ci laa ànd ak président Mohamed Ben Diop. sant yàlla di julleet waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat suma yaay te di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi di baalu àq nag suma mbokk yëpp ak suma famille yëpp di ñaanal suma xarit tamit Zarko ndam lii nga xam ne am na ko ci kaw Diène Kaïré yàlla def mu doon ndam lu ko jig di encourager Diène Kaïré waaye nag di wax ñi nga xamante ni si tey ñoom laa bokk dëkkal Géejawaay li ma wax nit bu waxatee ci nit bu ñu jël wax ja rek la ca gën a bon ñu jox leen ko ñu déglu ko rek ba jàpp ni kii nii la mel man du ma ko bon nit ku baax laa te lu baax laa xam te ku ma xam-xam ne musuma wax lu ñaaw mbaa di ko def te nit ku respecté laa parce que du ma respecté suma bopp te ñëpp laa jox cër kon tey lu mel nii su amatee nañuy xool fa yëf ya tàmbalee ba fi mu agsi ñu soog koo déglu soog a génn di gisé nit ki donc nag may wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal suma sëriñ sëñ Abdou Aziz Fall Tilala yàlla yàggal ko fi sama sëriñ sama xarit sëñ Xaadim Fall mu Chérif Tilala yàlla yàggal ko fi di sant nag bu baax di Yves suma xarit la suma nit la nit ku disponible la pour man waaye nit ku disponible la pour Sénégal yëpp donc di nuyu waa ñi nga xam ni ñooy ami Séné people yëpp di ñaan yàlla site bi yàlla na gën a kawee ci Sénégal jërë ngeen jëf. voilà cher ami internet tey nag ñu seet ki nga xamante ne moom mooy Zale Touré nekk xarit ci Thiat Seck dégg ngeen moom itamit kàddu yi nga xamante yëkkati na ko jëmle ko ci wàllum cool yi nga xamante ne xew na fi di ko ni semaine bi nga xamante ne moom la ñu génn di jaajëfal sama caméraman Thiandoum nee naa leen saay bu yanjee rek moom moo fi jaar di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen invité d'ici là portez-vous bien.